bismillah barke borom Tuuba tey ma jël say kayit di ci saabi bayit donte lum na wayit du ma neenal safar tey ma jël say kayit di ci saabi bayit donte lum na wayit du ma neenal safar ki ñu def ay julit ba nu dooni murid moo ñu tee doon marit kooku moom safar ki fi génnoon safar te bu woone naqar bañ a toog di nefar ndamu dem gaay safar lata muy waaj dem amuloonum kemam la mu teg ay bëtam natu yaa jur safar nañu waajal safar dëkk nag ak nafar niti kaamilu yu wér ku ko def am safar nañu waajal safar dëkk nag ak nafar niti kaamilu yu wér ku ko def am safar xasida alquran na nga def loo ca man te nga door benn fan ba ca 18 safar xasida alquran na nga def loo ca man te nga door benn fan ba ca 18 safar képp koo xam ne rek sama mbég mooy sa mbég na nga santal manak kinu moom safar képp koo xam ne rek sama mbég mooy sa mbég na nga santal manak kinu moom safar sama gan ñi di ñëw na nga jóg saaku yiw te nga berndel ma yow bisu 18 safar ku si def nak dërëm bu mu xeeb nak dërëm te nga bañ nak di yéem na nga sellal safar ku ci def nak dërëm bu mu xeeb nak dërëm te nga bañ nak di yéem na nga sellal safar